saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim salaatu wassalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax mbokki jamaato ahibba Cheikh Al Hasan di jël nuyu bi di ko teg ci loxo suñu Cheikh Mbaye Fallo Irada mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi te sëriñ bi yabal ko fi ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ziar sëriñ bi di yëkkatee kàddu rek yoo xam ne day bàyyi ko ci jëriñ si Makumba mi nga xam ne moo jiite fédéral mboolem ñi koy jàppale ñëpp mu ñetti kàddu rek kàddu yëpp day jëm ci seede ak sant yu ànd ak ngërëm ak ñaan foofu la suñu kàddu jëm ndax wala bi dañuy faral di wax ne lépp lu amul seede baaxul waaye liggéey bii daa am seede muy liggéey suñu dara bii ñu ànd di ko liggéey dama koy tàmbalee rek ndax liggéey bi daa am nu ko sëriñ bi nosoot te yoon bi nga xam ne ci la ñuy dox muy wàllu di seet ak règlement di ca dox moom la liggéey bi di doxee liggéey bi daa nosu ci ay quartier ñu ko wax ay daayira kon quartier yooyu ci li ñu njëkk yi nekk bi ci dëkk bi toll ci 20 fukki quartier ak benn ñooñu nag ñoo dajee doon ak comité directeur dara dogal di nekk ca bopp ba du at yi du xam-xam bi du bëgg bi waaye lépp rek yaakaar la ak yéene waaye yaakaar jooju yàlla bu mu tas yéene jooju nag waxtu woon astafurlah yàlla na xëy dolli ko waaye di sant quartier bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci quartier yi te bokk ci daayira quartier yooyu ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ndax sant gi weesuwul màggal gii ñu génn ci màggal suñu Darou Assane moo war a yëngu bi ak laaj bi ak jëf bi ak dox bi ak wax ji lépp looloo ko waral te it saa buñ leen woowee ñoom njiiti quartier ak ñeen àndal laaj leen lu jëm ci sëriñ bi dañuy joxe bu leen ci soññee moo xam mu guddi moo xam mu bëccëg dañuy jóg ànd ak ñun ci bépp fànn boo xam ne daayira bi ko soxla kon ñooñu ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci sant googu rek li tax ñu leen di sant mooy màggal gi di màggal suñu Darou Assane bu dee ñaari xaaj la benn xaaj bi yëpp ñooma ndax day wax ne liggéey bi daa nosu ni ma wax léegi waaye daa yëg ba ci fédéral nag day liggéeyloo ay section bi di liggéeyloo ay quartier kon quartier yi bu leen di sant di leen gërëm seen liggéey bu réy bi fédéral lépp lu mu am sant na ko section bi waaye section bi lépp lu am sant na ko quartier yooyu kon ñu ngi leen sant bu baax ci sas yi leen sasoon ñu taxaw ko ci màggal bi lépp mat na képp ku nekk ci quartier na leer na quartier lan lañ sasoon ci aide matal na ko waaye yëngu nga it lépp mat na ndax dañ leen a digloo màggal gi saa bu jub see ñu amal ay yëngut yooyu ku ne xam na ko di ñuy waajal mois de novembre ba fii ma waxee yow daanaka lépp rek ay bis la yoo xam ne quartier dañ ko doon amal ci ay taxawaay ngir waajal màggal sant nañ leen bu baax a baax sant mboolem ñu nekk ci quartier yi ñëpp ndax njiiti quartier lan man ba nga sottati quartier ñan àndal ñoo nangu dañu ànd ñun ñëpp di def rek kon loolu ñu ngi leen koy seedeel bu baax a baax di sant jëwriñu quartier yooyu ndax mën naa ne maanaam quartier yooyu ñi ko jiite nit yu bëri ci ëpp ñooñu féete mag waaye bu leen wooyee ne leen nangam dañuy jàpp ne sëriñ bi moo wax ak ñoom maanaam jëmmi sëriñ bi la ñuy jàppee suñu kàddu yooyu maanaam lu suñu jëmmi woyof waaye suñu kàddu woyofu ci ñoom ndax dañuy jàppe ngir jëm sëriñ kon loolu ñu ngi la koy seedeel bu baax nga xam ne ànd bu rafet la ànd bu mat boo xam ne ñu ngi koy ànd ak ñoom deneen di def di sant commission yi waaye commission yi daa am lu nekk ci biir ñu wax sous commission ndax bu ñu demee ci organisation da ngay fekk ay sous commission da ngay fekk base fekk fa café fekk fa wàññ fekk fa ndox dégg nga fekk fa sécurité fekk fa dalal gan fekk fa internat ba sous section yi mag yooyu yëpp ñoo aju ci biir commission organisation kon suñu commission ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax màggal gii ni ñu ci taxawee bu doon ab benn commission dong la am kon loolu du sotti waaye ku ci nekk da ngay jàpp fenn kenn jàpp fenn lépp daal di taxaw loolu mooy li sëriñ doon misaal na am mbaarkat balaa taxaw
faaw mu am ay jëni jën ñeenti jën ba ngeen ku mas a gis menn mbaar mu am menn jën loolu moom ak dëgëram weesu ak dëgëram solo kon mbaar mi ba ñoo bëgg mu dëgër faaw mu am ay jëni jën moo tax su commission yi ñooy jën yi nga xam ne ñooy téye commission bi commission yi ñooy téye bureau yi bureau yi ñooy téye session yi ñooy téye fédéral kon ñi ngi sant commission yi yëpp rawatina commission organisation comme ni ko sëñ Cheikh Xewal waxee léegi base bii ñu base ko ci pasteur ak dogu ak bëgg muy fan yu néew daanaka benn fan lañ ko base bi taxaw parce que topp lépp ay rafetal la ak xeeti gën a taaral bërëb bëri waaye kon loolu ak bëgg la ak dogu la ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla doole taxaw waañu yi mu gis ni mu mel liñ si daal ci ay mbana ak màgg gi ni mu yaatoo te ñu bëree bëri nekk seen kër kilifa yi di fa taxaw waaye commission bi néew doole benn yoon jootul benn yoon ñu ko jàppale ci liggéey bi kon loolu ñu ngi leen di sant bu baax di leen di gërëm di ko seetlu sëriñ bi yeneen bi di des it mboolem xéwal yi nga xam ne amoon na fi moo xam te dalal gan la moo xam ci sécurité mbooloo la moo xam te kafe la moo xam te ndox mi yëpp dara may li ci gën a yéeme sax commission yi li ngeen mën liggéey maanaam tey jii fii ñu toog di wax ak yow fi ñu toll nii ku bëgg a xam màggal gi ñaata ak dajee ci xaalis ñaata lañ ci def fan la dugg mën nga ko xam léegi mooy lu yéeme loo xam ne technique daa gën a feeñ xam-xam daa gën a feeñ te li leen di liggéey la te loolu jàmbaaru ñu jiite commission yi ak sous commission kon ñu ngi leen sant bu baax boo demee ci commission sociale nga fekk fa santé fekk fa relation fekk fa développement ñun ñëpp tey fi mu toll nii loolu ci bëggoon a xam ci màggal gi fan lañ ci toll mën nga koo xam ne te gis nga tey kër docteur ci màggal gis nga chef de ci dëkk bi gis nga xéewali ci dëkk bi gis nga maanaam Croix-Rouge gis nga lépp loo xam ne aajana ci màggal fi mu war a lay social taxaw ci ak sous commission yi mu àndal kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax yeneen ci communication def fa parler def fa écrit def fa technique ñoom ñëpp seen liggéey tey fu waaye toll ci adduna bi mën ngaa xam ne xewoon ba ñu waajal màggal te novembre ba fi mu waxee lu waaye bëgg a xam ci quartier bu mu xewoon dana def waxtaan dafa jàll lépp boo duggee ci internet fekk te loolu technique moo ko wane te kon communication ñu leen sant ci liggéey bu am solo boobu te tey fii màggal bi mboolem ku fi ñëw mboolem jëm bu fi ñëw man boo demee ci internet bi ci jëmm yooyu boo ko bëggee xool ci mbind boo demee fekk ko te loolu liggéey communication te dem ci éducation macha allah bi ñuy waaj màggal te ñu fasante ko ci rajo yi ci télé yi ci bëri bi ñu doon amal ci biir Touba yëpp ñu taxaw ci ba fexe jàngal nit ñi kat ma seen dérangement waaye jàngale yeneen thème ci diine ba ñëpp ràññee ko ci loolu ñu leen di sant bu baax a baax amal ay gëstu yu am solo képp ku bëgg a xam njëriñu xasida ak alxuraan ci base bi boo demoon ci exposé bi ak waxtaan yi am da nga ko xam te loolu éducation la benn bi des mooy kaamil yi ñu jàng seen dérangement muy nit ñi takkoo takk ñoo xam ne diir mu jàll na ñetti téeméeri kaamil ak lu topp te loolu asaka la li ñëwaat ci diggante mu ëpp loolu ayatu kursi yi gazaali ñaan yëpp te loolu mooy dëgg-dëgg bis bi bis bi dara wadu loolu ñaanal seen ci kon loolu liggéey la bu am solo boo xam ne ñu ngi sant commission éducation culture di sant mbooleem commission yi loo xam ne ñu liggéey commission finance nga xam ne lu waay indi ñu xam ko bind ko fu mu dugal xaalis bi bind ko xam ko ba tey fii ñu wax ak yow ba xam ne fii ñu toog di wax ak yow lépp loo bëgg a xam ci xaalis maanaam man moom 2019 ba léegi nii maa ngi ci xam lu bëri bi waaye li ma ci xam tey moom xam-xam bu bees la ci man gën na maa yéen daal moo la xamal ne des waaye kat boo xoon ne mbirum sëriñ bi amul tànk ginnaaw tànk kanam la tey feeñ na ndax bii jub maa gi xawoon naa métti loolu ci ay xalaat ku ne xam na yëf yi nit demoon waaye tey fii ñu toll ak yow ñu wane na ne sëriñ bi mooy def mooy sottal ay mbirum waaye mbiri si dalasan moom man gëm naa ne tey daal gën a gëmoon naa ko dama ko gën a sama yaakaar daa gën a doon ci ne daal liggéey suñu Assane Ndiaye bi léegi woo jur tiit nag jur jàpp sëriñ bi ko yoral boppam ku jàpp ne dara nga ci wala nga jàpp li nga yor dara la ci nga téye ko ku jàpp ne li nga yor mooy sottal màggal gi boo ko joxul màggal gi du sa gàtt te yow li nga yor ku jàpp ne sa jëmm boo ñëwul màggal gi du dox toogal sa kër waaw ku ne xam na ne màggal gi moom am na lu ci nekk moom am na ci ku am bët di xool am xel di xalaat ngir mbuuti ni ci biir moo xam ne sëriñ bi ko yoral boppam kon loolu lu am solo la ndax fii ñu toll tey nii bu doon def budget rek ci mathématique rek sànq fi ñu toogee di xalaat rek budget màggal gi lépp rek maanaam ci kër yi ci comité organisation bi da ngay jàpp ne téeméeri millions mat na te bu la ko wax na loolu mënut a nekk fi mu ne nii sëriñ si daj kër sëriñ bi li mu daj ay bàyyi daj ko ñeneen daj ko ci waajal màgg ba fi mu waxee yow ëpp na téeméeri la te loolu bu la ko waxee ci xalaat dana est-ce que loolu mën a nekkee ñu bëri jàpp na ne màggal gi mooy togg gi mooy baax bi di am na ñu nekk ci biir yu garaaw garaaw yoo xam ne sëriñ bi la bopp kon day màggal bi ñu ko tudd tuuti nag lu rëy rëy la ci ñun lu rëy rëy la ci adduna lu rëy la ci yoonu mooy moo tax tey màggal gi àgg na ci ñëw foo xam ne yoonu mooy yëpp ñu koy bàyyi xel
moo tax kon ñu ngi sant commission yi sous commission yi di sant quartier yi waaye cant gu gépp ne day dugg ci comité directeur bu Touba ndax di ko Cheikh yoon waxee léegi fédéral ay direction lay joxe defal li mën nangam waxal li mën nangam mën na ko sos waa Mbour mën na ko sos waa Dakar waaye gis na ne Touba ginnaaw mooy siège social bi te moo gën a nosu ci fédéral bi moo tax mu jox leen liggéey di koy liggéey kon comité directeur bi nga xam ne yor liggéey Touba ñu ngi leen di sant bu baax di sant mbooleem ñu yor comme ñu jiital commission yi di sant administratif bi nga xam ne moom liggéeyam daa bero ndax day liggéey bu rëy ndax kenn mënut a bokk ci leere bi te ñoom xamuñu la kon ñooy buddi waaye seen liggéey ci biir màgg gi rek daa dugg ci biir social dañoo ànd ñoom lëkkaloo te liggéey ndax seen liggéey dafa doon benn ba nuroo waaye seen liggéey lu dul màggal mooy liggéey bi gën a rëy ci liggéey bi ndax ci la woon xale niveau daayira bi fan la daayira bi toll loolu la attan kan bokk ci daayira loolu boobu koy xam faa ma diwaat ci ñoom kon ñoom ñooy bunt bi kon lenn lu ne nag daa am ak cër bu jowaayu am fi mu jënd cër yëpp commission yëpp ay cër la cër bu ci manqué rek nit ci manqué kon kenn mu dem bàyyi sa morom amul benn commission bu gën a farta sa morom amul commission bu ne la ngay def boo ko bàyyoon mu feeñ cër bu ca manqué suñ tubaab daa mas a wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha damaa doon nuru gi ma nuru yu saa sallam arafan bi arafin mais si Moussa laa ko dégg leen mu ne damaa jubóog sama borom ba lu ma ko ñaan mu may ma ko ma bàyyi ko sëñ Fall mu ne bu ëllëgee képp ku bëgg a dem aljana maay ki lay dugal ci gaal gi ngay dem te mu ne bàyyi naa ko sëñ Bachir mu ne maay imaamu tey ak ëllëg dégg naa ko sëñ Abdul Xaadir mu ne alxuraan dama cee am ak wàccuwaay bu rëy dégg naa ko sëñ Abdul Lahad mu ne islam damaa doon kuy def ku yokk islam ci xeet yu saa sallam bàyyi naa ko si Mamadou Mourtada mu ne maay xeet li jaam yi ëllëg ak tey jii bàyyi naa ko ci la ko sëñ Saliou mu daal ne sëñ Baara nag waaw daa wax ne sëñ Baara moom cër bi ma am moom la am ci man waaye daal ne cër yëpp nag day daje sama jëmm doo ko mat kon ñooñu doon sëñ Tuubaa yi kenn mu di yóbbu sëñ Tuubaa ñun ñëppay daje sëñ Tuubaa doo ko mat waaye commission yi ñëppay daje ay bay doo ko mat liggéey bi doo ko mat moo tax xeebante waru cee am naw ci dara waru cee am jàpp ne la ngay def bu ko def loolu mu baax mu liggéey bi yàqu képp ku jàpp loolu jàpp nga ne yaa ngi ci ak lëndëm li wér ba wér mooy li social bi def éducation di ko def communication di ko administrative finance organisation ak secrétariat ak présidence kenn mu dem bàyyi sama ñii ñooy tasee jëmm doo ko tasee ku ci manqué rek option daal di manqué boo xoolee sax commission yi ni ñu ko tënkee daal dafa juróom-ñaari commission la wala juróom-ñett boo xoolee seen doomu aadama du sori foofa bu dul juróom-ñaar di juróom-ñett kon jeex na loolu mooy jëmmi jamaatu ay bay chance kon commission yi ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di sant comité directeur bi ci liggéey am solo yi ndax suñ tubaab mi ma koy wax léegi suñ doon ni amal na juróom-ñetti réunion yoo xam ne yëpp ay bureau exécutif la extraordinaire yu tembare am ci ñeenti bureau comité directeur yoo xam ne li ko waral lépp mooy waxtaan beaucoup de réunion bureau fédéral bureau fédéral li ñu def ci bureau exécutif mat na fukk ak ñaar ba fukk ak ñett bureau exécutif bi bureau fédéral ñaar lañ ci amal yooyu yëpp ngir lan dajee ngir waxtaan lan mooy sottal liggéey bi lan moo koy gën a ñoŋal lan mooy tax ñu mën a jekk màggal kon ñu ngi sant ñoom ñëpp waaye nag di jël kàddu cant nag di ko delluwaat ci bureau fédéral suñu ma Kumba Ndiaye mi nga xam ne moo jiite liggéey bureau fédéral ndax fédéral mooy def màggal fédéral mooy lan mooy booloon loolu mooy fédéral mooy Touba dong du ci joxe Espara dañuy joxe Taïf joxe Mbacke joxe Dakar joxe ñooñu la ñuy boole ci liggéey fédéral léegi nag bu ñu joxee ba pare nag dañuy tànn ab comité organisation dénk leen ko mooy commission yi ak sous commission yi dénk ko ab section muy section bu Touba ñu ànd liggéey pour ñu paree rendre compte yëpp kon ñu ngi sant waa bureau fédéral bu baax a baax ci turu sëñ Macoumba Ndiaye bi nga xam mooy président actif bi ak ñu koy jàppale ñëpp di leen sant bu baax di leen gërëm la ci des nag ay kàddu ñaan la mooy ñi ngi ñaanal nag mboolem ñu àndal liggéey bi ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala taxaw ba déwén ci heure bi ñu fekkee ko ànd ak wér ànd ak ci xéewal loolu jamono si ak seen blaat daa waxoon ne nit bu wéree man lépp nit bu guddee fan fekkee lépp ñaar yi da lay ñaan yàlla na ko yàlla defal ci barke sëñ Dara Ousmane bu déwénee ci heure bu kenn may njàqare ak fitna ak musiba ak balaa yàlla na ko yàlla dàqal suñu njaboot suñu soxna suñu alal suñu lépp suñu diine ak suñu taalibe yàlla bu jógee njàqare ak tiitaan ak loraange ci barke alxuraan la ci desaat mooy di santaat bu baax nag mboolem jamaatu ay Baye Cheikh Assane di ñaan sëriñ bi nga dagaana ñu ci barke sa maam suñu Dara Ousmane ñu faj suñu aajo yi ñëpp zahira no baat na ndax faju aajo rek moo gën ci ab jullit rawatina ab taalibe bu ñu amee faju aajo rek suñu lépp faju aajo mooy lépp beneen bi ci des mooy ñuy soññewaat nag li des suñu kanam Cheikh Yél wax na ko léegi
li ñu doon def lépp da nga ko teg suñu ginnaaw suñu jiwaa daa wax ne warul ba maa ibaadatan kasiir qad afsadana nafsatun xaqir bëri waa ne ak jaamu yàlla boo xam ne lu ndaw moo koy yàq mooy gesu ay juróom man bu kenn gis sa bopp fii kenn du ci dara ñun ñëpp di def maanaam doole sëñ bi li yéen ak xelum sëñ bi ku jàpp na sax expérience wala sax doole moo sotti mbir bi waxoon na ko téye sa loxo te it nag liggéey bi waxtu association bu ñu jàppee ne daa ñoŋ rek jàpp ne foofu la war a gën a tàmbalee kon nag ñun gën a lax saa yu waat li ma jox message bi may joxe mooy at yi ñu dégmal rawatina 2025 la nekk 2027 ay bàyyi war na am fanweeri at gëm sosu ak léegi loolu beneen xar kanam moo war a feeñaat ci ndaw ñi ci jigéen ñi ci góor ñi ci ñëpp ñu wan a waat beneen xar kanam jamono ay bay changé ci lépp nag loolu dañ ko li ñuy waajal la ci section yi sous section yi commission yi sous commission yi ak ci quartier yi dan gën a liggéeyal gën a waajal loolu beneen bi ci des mooy ay at yu néew magasin dosi mën naa dem ba dugg ci koor yooyu lu ñu war a waajal ci xalaat ci ay liggéey ci ay technique ñu yëpp nag ñu suñu kanam ñu gën cee liggéey te yaakaar ni kenn ku dul mbooloo na ko ñëpp bàyyi xel wax ji daal seede na woon ak sant ak gërëm ak ñaan suñu xol nag daa fees ba fi ñu war a jaar sax xamuñu waaye daal sëriñ bi faju aajo rek la ñu ñaan yàlla na ko suñu borom defal ci barke liggéey suñu dara asan bi di taxalu foofu xam ne lu ci mat ñu sant ko suñu borom lu ci mat rek ñu sant ko suñu borom lu ci mat bi ñu xam ne xaar imam la beneen bi des mooy kuréelu jamaatu aj ba nga xam ne daaw la ko taxawale ci centenaire bi ñu ngi koy soññee ñëpp ndax dañuy bëgg kuréel bu yaatu bu ñu sañoon sax quartier bu tee na mu amee ab daayira loolu lay amee ab kuréel liggéey bi yaatu ñu ànd ndax boo liggéey bi ànd waaye ginnaaw am na kuréel bu sos kon ñu ngi tàllal lépp loxo kuréel boobu am na lu ñu soxla woo ak lu ñu yittewoo loolu ñu ngi koy bàyyi waxee lépp muy ay xasida ak ay tegukaay xasida te loolu ay bàyyi dong lañ ci yaakaar ak quartier kon loolu dañ ñëpp bàyyi xel te gën leen cee jàppale beneen bi des mooy bu ñu jógee fii moom dañoo bëgg bis tey balaa des quartier yëpp bu ñu demee ñu fal seen bureau di tàmbale liggéey bi tàmbaliwaat mën a fal bureau comité bi fal bureau fédéral te ndaw ñi nag ñëw engagé wu ci liggéey bi ndax ñoom la ñuy séntu ci liggéey bi waaye liggéey bu kenn du ñaar ñëpp koy maase wu rek ànd liggéey mën a def ñu ngi tàllal loxo ñëpp nag bisu tey daal li ñu bëgg balaa des bu desee te quartier yi bëri fal seen quartier fal seen jëwri ñu mën a fal bureau communauté fal bureau fédéral liggéey bi tànn ndax koor yi ñëw ay weer yi ñëw ci des te buñ génnee ko kori kasare bu dee desee mën naa am fekk fa ne baax Porokhane programme bi du jeex sëñ bi kon ñoom gën a waajal suñu bopp te tàmbaliwaat bis nga tey di ñaan yàlla gërëm lépp ñu weesu te bu seedaan am wàll bis nga tal ñu am kàttan ak wér wërsëg ko mën a àggale ak question xarit wasalaamaaleykum wa rahmatullah saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye